mbokk internet yi ginnaaw ba ñu leen nuyoo rek ñu leen di indil xew-xew bu yees bu bette ci diggante ki nga xamante ne si mooy Abdoulaye Diop Khass ak Soumboulou Bathily ci seen éventuel divorce. ñii nag ñi ngi naan fake news la ñii naan rumeur waaye lu mu ci mënti doon jàppale ne divorce boobu lu am la ginnaaw ba ñu sukkandikoo ci suñu naataango yo nekk ca Sénégal 7 ku ci mel ni Adji Mass di jege ñaaleel ki nga xam ne rek mooy Soumboulou Bathily di xam ne rek ni sëy bi lu na ci ñaari at ak genn wàll ba doom daal ci tey sosu muy Soxna Jaara biir loolu rek la ki nga xamante ne si mooy l'actrice Soumboulou Bathily bëgg delluwaat ci ay activité am loolee rek lañ jàpp ni moo indi yëngu-yëngu yi jamono ji rek Soumboulou mi ngi seen kër.